jaajëf Aliou Ba jërë ngeen jëf Yacine internet yeeg auditeurs yi jërë ngeen jëf bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Ndiaye ak Passepartout ba tey la ma juumul 29 décembre léegi ñu dugg ci 31 décembre dugg 2023 am na yu ma ci promettre yu bari en 2023 lay xaar janvier rek man ko lijjanti Ndiaye maa ngi lay ziar. jërëjëf Ababacar. ku ma ab rek abal ma. Ndiaye bu dee dama laa leb. nag may lebal am na benn paa bu ma waxoon ay yoo xam ne 2023 laa koy gis. waaw d'accord na boor bi bañ a bëri rek. pour boo koy fay bañ a bëri. waaw yii léegi rapport bi nee na ku ñuy sarax lu mu war a xaw ma lan ku ñuy may lu mu war a du dara sarax. voilà maa ngi lay nuyu bu baax Ababacar. yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. 2023 boobu noonu. muy at mu neex nag. nara at mu neex yàlla yóbbu nit ñu teewi ay yeneen at yu bëree bëri. nuyu naa waa Sénégal maa ngi leen di ñaanal jàmm maa ngi nuyu Passepartout également. Passe. jaajëf Ababacar. ngi dox ñu ngi lay ziar bu baax di ziar Ndiaye l'homme fort de Ngabou di nuyu auditeurs yi internet di ziar ñëpp ñu ñuy déglu di leen ñaanal jàmm. Ndiaye ñu dem seeti waa Optic Vision Plus Sénégal. partenaire yi ñu gunge ci at mi yëpp waa Optic Vision Plus Sénégal ànd ak waa Sénégal également ci ay bànneex ak ay mbégte Optic Vision Plus Sénégal lunettes partout et pour tous loolu la ñu wax ci la ñuy dox saa su nekk ndax ay lunettes yu yomb yu baax yu garantie ñu nekk nag ci promotion ci jamono ji ci seen boutique Optic Vision Plus Sénégal équipe bi jamono ji ñu ngi Saint-Louis mais yamuñu foofu ndax Dakar Louga ak Kër Mbaye Fall ak Thiès foo ci dem ci boutique Optic Vision Plus Sénégal yi rek promotion bi ma nga fay wéy promotion bu tàmbali ci 10% ba ci 40% ci njëgu lunettes yi numéro téléphone bu Optic Vision Plus Sénégal di 33 821 54 57 33 821 54 57 ba tey Optic Vision Plus Sénégal ngeen mën leen a woo ci 77 479 63 38 77 479 63 38. ñu jaar bijouterie La Rotonde. bijouterie La Rotonde di partenaire bu am solo ci waa réew mi partenaire buy bégal waa Sénégal ak ay bijoux en or yu yéeme yu doy waar ay or 18 carats ay or 21 carats ci bijouterie La Rotonde ngeen fa fekk. luy neex ci seen xol lu leen di bégal saa su nekk bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye immeuble La Rotonde ci rez-de-chaussée bi seen numéro téléphone 70 639 60 60 33 842 65 95 bijouterie La Rotonde ba tey ngeen mën leen a woo ci 77 348 96 96 dem fa nag gisal seen bopp man loolu laa leen di conseiller ndax arrivage bu bees bi ñu indi ay bijoux en diamant bijouterie La Rotonde laa ko gis mais également yi nga xamante ne ji mooy marque Pomi marque Kaora wala Paola ci ay bijoux yu yéeme am na ci bijouterie La Rotonde. en tout cas ku fa dem di nga gis loo xam ne mosoo koo gis lu jëm ci wàllu xeetu bijou. établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère. borom gam bu yéeme bi di vite fait gam bu complet bi nga xam ne bi mu ñëwee ci la nit ñi noppalu ci yu bëri ndax dañ doon am problème. ay yoo ay weñ vite fait ñëw jëlee ko fi ñuy am problème mu yaram buy metti vite fait ñëw jëlee ko fi ak frotté bu doy waar vite fait nag di gunge askanu Sénégal ci sedd bi ñu nekk ak xemme ngir seen loxo yi bañ di weex wala bañ di wow ak di dëgër ak yu ni mel indi nañu lipo boo xam ne ci ay tuñ yuy xar moo ca baax moo ca gaaw briquet wala allume gaz vite fait ay mouchoir de pose lépp établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère ñoo ko indi mu tënku ci gamme bii di vite fait seen numéro téléphone 77 555 11 11 77 806 15 19 76 577 06 63 établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère partenaire dëgg ci xalaas mais également partenaire dëgg ci waa réew mi ndax yi ñu bëgg ñoo leen koy jox. yaay booy dégg ay transaction wala yónnee bëgg jot fay say facture ak yooyu yëpp sa xel war naa dem ci Wave de. mën ko ci réew mi dina jafe plateforme transfert d'argent bu doy waar mu di Wave nag ci fin d'année bi dafa ñëw ngir taxawu askan wi parce que gis nañu ne. ñii di defkat yi ñaawteef yi ñii di saay-saay yi dañuy profité ci jamonoy feet yi di turiande gaañ yi léegi nag Wave daf leen di wax lu leer ci at bu bees bii gannaaw bi mu souhaité ay clients am ak agent yu Wave yi une très bonne et heureuse année ak ay partenaires am Wave mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo plateforme transfert d'argent Wave ñu moytu saay-saay yi ci jamonoy feet bi nee nañu sa code secret bul ko wax kenn yow yaa ko moom bul ko wax ma Samba bul ko wax ma Demba ñuy ñaan clients yi képp ku am Wave code secret ba nga ciy def bu mu doon code bu neex a jàpp maanaam bëgg ko def rek 000 wala 555 wala 123 wala 445 déedéet
na doon code boo xamante ne ji du neex a jàpp yow mi ko def yaa koy xam waxuma nag nga mel ne Aba nga xamante ni sa bopp yi ci nekk daa bari code boo def fàtte ko mais day doon code te it ñu éviter di jël suñu code Wi-Fi di ko def suñu date de naissance parce que gars yi dañ koy xam donc bu ñu jëlee sa kii Wave li ñu njëkk a essayé mooy sa date de naissance bu doxul ñu xool sa bu jabar bu doxul ñu xool sa bu doom moo tax Wave mi ngi seet ci mi ngi sàkku ci gars yi ñuy surveiller bu baax seen code yi te bañ ko jox kenn également nee nañu ku leen woone service client bu Wave la di la laaj ay information personnelle xamal ni du Wave lim lay laaj soxlawul mu la koy laaj ndax xam na ko ci yow fa nga ubbi sa compte xam nañu ko numéro bu leen woo également bu dul 200 600 du service commercial bu Wave ñu dem pour muy leer une précision par rapport ak loolu Ndiaye xam nga li nga wax ci 200 600 dëgg la Wave moo la ciy woo mais ñiy arnaqué buñ lay woo ci 200 600 dañ lay woo ci numéro normal ba pare Wave réglé na ko par exemple voilà waaw mooy li ñu fi waxoon wala ci numéro normal am nu ñuy def ba nga xam ne yow sa non xam nga loolu c'est automatique maintenant pour nit ñi aussi su nit ki di insisté naan la maa ngi lay woo ci 200 600 daf lay dóor c'est-à-dire que loolu en fait mi ngi mel ne comme ngay def WhatsApp mu lay demander est-ce que ñu envoyé la message wala ñu woo la soo bësee appeler moi WhatsApp bu la woowee numéro États-Unis mooy ñëw xam nga day mel ne clé États-Unis la nekk bu fekkente ni Wave la bu ñu envoyé message bi 2 fois 3 fois kii wul 200 600 da lay woo directement moo tax ñu naan la xoolal 200 600 moo lay woo fekk ñoom dañ lay nax. très bien ci précision yooyu. mais ci liñ ma wax nee nañ ma loolu réglé nañ ko. kon boog alhamdulilah. nañ ma loolu réglé nañ ko. ok am na ku ne ma foire bu xalaas bi soog a commencé comme foire. foire liñ ci jaay yëpp day bari. liñ ci jaay yëpp day bari de. xalaas. booy jaay da ngay jaay fu muy jaaree. taabulu yaa ngoon ne xalaas moom xam naa bis bu ñuy am problème moom ci njaay mi lay commencé. taabulu yaa ngoon bis bu attaqué xalaas. daan na bu yàgg. mais buy jugaat. buy jugaat di attaqué. ci xalaas ci xoolal ci njaay mi lay commencé. ba xam nga parce que dañoo toog suñ taabul lañ toog. te taabul ji daaw lañ ko defar décembre daaw. njaay di jaay. waaw. non ñun dañoo waroon stand foire. waaw xalaat waa ci billahi stand lañu waroon am xalaas tuuti. ba pare xalaas mën nga cee dem goo xam doo génn foire. parce que boo xalaasee ñiy jaay ak commerçant yeeg ambulant yeeg wala nga dugg ci ay yooyu xalaas gi mën na faa yem. du génn taabul yaa ngoone la ay ca nañu dem ci kii kan la yow. Ndiaye. xalaas express Ndiaye. am nga. waaw démb. fële ca Jaxaay. dañ fa jàpp benn proxénète. mooy lan. mooy maanaam nit koo xamante ni dafa jël ay jigéen di leen jaayloo seen bopp. makarokat. waaw tubaab di ko wax proxénète. dañ fa jàpp démb benn femme bu ñuy wax caat. ak juróom-ñaari jigéen yu mu doon liggéeyloo ci wàllum liggéey yooyu noonu ñuy jaay seen bopp. mais ndaw si dafa tëj benn salon de coiffure presque à 100 wala 200 mètres ak appartement bi mu luyee xale yu jigéen ñi. tuddee salon ba Caat Paradise. nga wax mu àjjana la moom. waaw Caat Paradise. moom àjjana la moom. jël juróom-ñaari xale yu jigéen. kuy madre piece bi nga ni moom. waaw. kon ñooñu la ñuy woowee madre piece. léegi mu jël juróom-ñaari xale yu jigéen. jaay loolu sama yëf la. non li nga xam ko. juróom-ñaar nga ne léeg-léeg dama lay. looy leen appartement. dama lay seet rek damay toog di la seetaan rek. dégg nga. looy leen appartement. di leen fay chaque jour 30 000. fay na prix de. ayca. jël fa benn vigile da ko fay chaque jour 5 000. foofu moom prix amu fa. vigile ba moom dañ ko utilisé moom. ayca. dégg nga. mais journée 5000 weer bi ñaata la. journée 5000 150 000 ah loolu. par rapport ak chaque jour 30 000 jaay. fay na 30 000 weer bi 900 000 la. loolu salaire fonction publique la ci vigile yi. xale yi tamit njaay seen journée bu neexee mën na am ñu génn bàyyi ko dara de. moom vigile bi waaw. moo tax yi ñu yóbbu suñu njaboot yi yàlla nañ ci yàlla di ko sàmm. njaay ñun yàlla ñu sàmm rek ayca nga ni. léegi nag. Caat Paradise boobu. da doon dawal 4x4am bu ngoonee mu ñëw encaissé xaalisam dem. brigade de recherche bu Kër Massar ñoo ko topp ba nu ko ñëpp jàpp. jàppaale juróom-ñaari xale yu jigéen yi ak vigile ba lañ ñëw ci téléphone nag njaay. mat na 90 téléphone. wala boo xoolee seen téléphone yaa ngi nii. yëpp ñoo ko moom. ñoom ñoo ko moom. par contre préciser na la ci 8 lañu 8. waaw juróom-ñaar ak. caat muy juróom-ñett. ak gardien ba. am na ci ñoom ñu ci am ay carte. ak gardien ba. waaw. dañ doon def ay massage nag njaay. dañ doon def massage ay massage plus massage yooyu noonu quoi. body. voilà. body. léegi. dama jël résolution 2022 du ma ci wax ci wàllu massage. 2 pattes lan lay laaj 4 pattes wala si wax. déggal loolu déggal lii du ma ñëw ba décembre di ko yàq. déggal lii. nga ni maa jëloon résolution ni 2022. du ma toog ci xalaas di waxu massage.
du ma dem ba décembre ay fan des ci 2022. yaa ngi ciy wax nii Ndiaye. déedéet waxuma ci de. commandant brigade de recherche bu Kër Massar. major Abdou Aziz Kandji yaakaar naa su ma juumul. moom moo leen topp ban leen ciix. instant bi ñu ngi ci garde à vue. homme de tenue yi ñu am nii lu ñu bëgg a lijjanti dañ koy lijjanti. léegi nag Ndiaye. lii nag départ la pour 2023. dam lay wax. salon de massage yi ngay gis Dakar yëpp. d'accord am na ci yoo xam dañuy def nii salon de massage comme ay spa ay xammaam yooyu noonu mais Dakar bu amee 129 appartements 127 yi ay massage dafa nekk. clandestin man maa la wax lii Ndiaye boo bëggee ma wax la ay koñ yoo xam te ne ay salon de massage kese la. maa la ko wax. xam nga phénomène bi ñaar la ki ubbi salon de massage di fa def ak mbon. waaw ak ka koy fekki. ñaari phénomène yaa ngi noonu. waaw ki ubbi salon de massage clandestinement. di fa def ak mbon. loolu kaa la. waaw ki solu dàllam dem di ko fekki te xam ne mbon la fay fekki. loolu it kaa la. def massage plus. donc bu ñu incriminer ñi koy def. nañu incriminer ñi ñu koy defal. moo koy ku ñu fekk lay jàpp moom. voilà maanaam ku ñu fekk xam nga yooyu clandestin la. ku ñu fekk tamit ngay dem di bës lu ji clandestinement dañ lay jàpp. xam nga lu gën a doy waar mooy dem nañu ci réew mi ba ñuy jàng massage. am ci diplôme jaar fa ñu war a jaar. di ci liggéey yor ci seen kër am nañu léegi kersa di wax ne masseur lañu wala masseuse lañu. dëgg la. c'est regrettable xam naa ko non métier c'est-à-dire métier la mu ñu toroxal. non ñi ci nekk ci wàllu clandestine rek la. ñi ci nekk ci wàllu clandestine rek la di ko defee nu mu leen neexee salteel métier bi ba ñi nga xam ne ay professionnels lañu mënatuñ ko exercer wala mënatuñoo wax ni mooy seen métier. waaw mais nag massage yi normal yi moom am na fi. mais fi mu ne yëpp a jaxasoo. mais bariwul non Ndiaye. Ndiaye yow sa xel rek yow. kenn sa kër ne ma massage laay dem rek kenn dootu la bàyyi. non plus compliqué doo bàyyi sa jabar mu koy liggéey. c'est ça. yow tey bu la tàgg woon ne damay dem liggéey nekk. doo ko bàyyi c'est un métier. massage yi nii. non yu mu ci mën di doon. non c'est un métier. waaw non xaaral ma wax la yow massage bi ngay wax. ay massage thérapeutique la ak yooyu noonu. ça n'a rien à voir. mais par contre nag Ndiaye fi nga gis ñu bind la salon de beauté. nga dugg fu moom massage. dafa am beneen bërëb bu ne ci ginnaaw boo xam dafay def massage plus yu demee noonu. loolu beneen détail la dama ne la. métier la moo xamante ne ji métier mu noble la. ay nit a ngi ko jàng ni ngay demee jàng journalisme kii dem jàngi nekk médecin noonu la ñuy dem formé woo ci école yi fay ñu former leen ñu génn di wut métier am ko di liggéey mais dama ne la li xew ci réew mi tax na ñooñu rusati nañoo taxaw di wax ne man masseur la wala masseuse la. mais body ak américaine kenn du ci def formation de. c'est que yow nag sa dégg-dégg souvent dafay. non day bëgg wax lu ko neex am fi mu la yóbbu nii massage professionnel ngay wax yow. moom mu ngi la yóbbu ci massage maa tey man massage ay américain massage ay body ay massage plus xam nga loolu amul ci massage. métier massage loolu amul ci. fu ñu formé gars yi métier massage amul massage plus massage body ay massage bu yegg. yaa da ngay dem salon de massage ñu ne ndax massage bu yegg nga bëgg. lii loolu am massage. loolu da ngay dem ñu laaj la ndax massage bu yegg nga bëgg. massage bu yegg. Allah dañ lay mass Ndiaye ba xool ba nga yegg. waaye nañ dem ci xalaas Ndiaye man moo tax affaire massage moom parce que dama am ay partenaires yoo xam ne dañuy liggéey ci massage mënu ma cee wax du ma ci sori non du ma ci sori Ndiaye nga dugg rek ñu ne la 2 pattes wala 4 pattes wala 6 pattes. mais ñoom ay loxo la ñuy woowee pattes. waa léegi 4 pattes mooy. 2 pattes mooy benn nit. 4 pattes Ndiaye mooy ñaari nit 4 loxo. yu lay tiim di la dam 6 pattes mooy ñetti nit 6 loxo. yu lay tiim di la dam dañ lay dénkaane sa yaram la ñuy tiim di lay dénkaane naan kii teel ma fee. Ndiaye teel ma fee. ñu sa yaram yow yaa ko moom mais dañ ciy dégg xoola dañ ci am fuñ ciy téewaate ak fu non Ndiaye da ngay mel ni ku lu yàlla baax na man yii mënu ma cee wax Ndiaye xam nga yi tax bu ngeen duggee ci may bëgg ñu gaaw dem parce que sama expérience Ndiaye passe classe bi njëkk 2023 man damay génn classe Ndiaye may bàyyi yóbbu la ma jàkkaarloo ngir yàlla nañ dem garaaw jàkkaarloo Ndiaye mama Dieye ñaa mi daa réer mais réeram Ndiaye dafa xaw a doy waar. waaw doo ko expliquer gaaw ñu dem wala ñu déglu ko ñëwaat Ndiaye Modou wala ñu déglu ko ñëwaat. xam nga kii di wax na ma xaw a changé voix bi ndaxte maanaam fi muy liggéeyee. mayu ko muy wax ci rajo. mais doomam la concerné nag aussi il faut que mu wax.
doom bu jigéen dafa réer. avant muy réer nag taawam magu kii nii njëkkoon na réer. ñu naan ko affaire ay àndandoo ak yu demee noonu comprendre nga. mais li sew ci wax ji ci biir abaa mooy yaay ji xëy na xëy rek ne moom dafay dem pourquoi ngay dem mu ne parce que li ànd ak man su ma bàyyiwul sama doom duñ ne ci jàmm. benn doom jamono demoon na ba fii xaru bu yéeg étage jóge ca kaw dëpp papa ja ko secourir mu dal ci kaw papa ja jëlee ci ay fracture moom tamit yeewoo hôpital. lu compliqué fi mu nekk ne benn doom bi nag moom ndax saa yi nag nga xam fu mu nekk. dafa réer moom la ñuy war fi mu nekk nii. ñu déglu. sama doom bu réer tudd Mama Dieng di élève CCM Moustapha Ndiaye bu Kaolack fii si Bongare moom moo génn fii si kër gi Kaolack si gannaaw bi mu amee ay jàppante yu ndaw moom ak yaayam ci bésu fukki fan ak ñaar si weeru décembre bii ñu nekk 22h30 la xew-xew bu am fekk na yaayam tëdd ay magam tëdd man dama liggéey nekkuma fi moo génn kër gi kenn xamul nag lu ko génnee waaye si waxu yaayam de nee na moom xale bi lu man ñetti fan nekk day absenté day gaaw a mer maanaam daal gént na ko it ay fan daal ñu naan ko sa doom ji jigéen ji dinañ ko génnee comme ni ñu defoon magam waaw magam nag moom it bi mu tollee fii def na fi lu mel nii ba bés ni ki tey boobu ak léegi def na ñaari at yoo xam ne fu ma xam fu ne yóbbu naa ko fa jugee na fi école lycée Maba Jaxu Ba xel mi dem mu ne day xaru yéeg si kaw étage ñu woo ma jugee Kaolack fekk sama buntu kër ngi fees del mu nga sa kaw étage ba sa kaw a kaw comme picc ba ma ñëwee jaaxle dem taxaw soronam gendarmerie di yéeg pour nax ko mu wàcc fu mu yéege woon mais dafa croisé boppam sa kaw dégguma lu may ay yuuxu rek ma teen jàkkaarloog moom mu ngi ñëw rek ma sëgg rek déggu jàppandu si fenêtre gris bi ma nekkoon natt ko mu dal sama kaw bi mu dalee sama kaw mu daanu sama kaw man nettaliwuma ko parce que dama xëm sama ndigli am problème tànkam bi am ñaari damm-damm ñu yóbbu ñu hôpital si auto gendarmerie bi lañ ñu dugalee yóbbu ñu hôpital bu Nioro fa lañ ma hospitalisé ko fa ñaari fan ñetti fan ma ñëw ñu ne digal ma ne ma yóbbu ko Càmben côté Taïba Niassène ci gannaaw Nioro dirib fa lañ ko yóbbu ñu tabax tànk bi jàng tànk bi di moins ba mu wér bi mu wéree réer na fi ñu gisee ko Bignona boobu ba léegi nag maa ngi wër di fajtaal day tene ko dem léegi-léegi mu feebar bi ñëwal ko mu taal kër gi taal bagage xale yi yaayam it bi mu feebaree noonu menacé na fi yaayam dàq fi yaayam kër gi yaayam dem réer Dakar 4 mois ñu ngi koy seet Dakar Kër Massar lañ ko gisee moo woo sama benn grand militaire Kër Massar la dëkk moo taal otom dem fekk ko fi mu nekk jël ko yóbbu ko këram ne ko loo fi def mu ne ko néeg lay ut ndax damay fexe tàggoo ak samay njaboot ndax dama jàpp ne bu ma tàggatoo ak ñoom rek li ànd ak man du leen bàyyi xew-xew bi nag mooy fa mag ji tolloon la rakk ji toll dem te nee na moom gisoon na ko ñu ko koy wax sa doom dañ ko yóbbu mais dafa mel ni dañ koy téye pour mu wax ma ko ndax su ma ko waxoon ma jóg si waaw nee na it bi muy jàppante ak rakkam ba loxoom di ko laal tayu ko bu ko tayoon di ko laal ndax xam na ne kii fan yi nekkoon waaw mer na nag génn na kër gi borom xam-xam yi ñi ngi joxe seen tegtal gendarmerie mu ngi si Dakar brigade de recherche police Sonatel gendarmerie ñu ngi ko localisé téléphone bu mu yoroon bi muy génn Pikine ginnaaw arène nationale maamu ni nag ñu ne téléphone bi xamuñ lu ko yóbbu Dakar waaye gune gi génnut Kaolack waaw foo dem ñu ne ma génnut Kaolack wala soriwul Kaolack mu ngi si ay loxo nag maanaam ay góoru ko yore mu ngi si xat-xat mu ngi dund lu métti xalaas dégg nga maa ngi gis ñi naan mère du jigéen góor la man maa changé voix bi ak kii wax ni waaw man maa changé voix bi parce que maa ngi koy wax sànq fi mu liggéey la quoi. ci wàllu am na ñoo xam ne sax dañuy bëgg a wax mais dañuy sàkku. ñu bëgg mu nekk si. voilà changé voix donc voilà moo tax quoi. waaw léegi nag daal mi ngi noonu doom ji fi mu nekk nii daal mooy problème bi waaw moom mi ngi ci mag ji di góorgóorlu soo teegul kii dem na. loolu mooy nattu. waaw. buy ñëw da ngay doyal sëkk. te comme bu la yàlla defi xéewal da ngay toogam yàgg naan man lu ma liggéeyal sunu borom ba tax mu war maa dikkee nii. mais bu lay nattu da ngay doyal sëkk de. waaw ñu dem feneen. am capacité wu nangu ko rek Ndiaye ziaral ma ndongo ka. ban ndongo suñu mos. waaw. waaw. lu xewle non day jàpp ci xalaas bi bu baax. ah d'accord. moo correspondant yëpp sax yéen ziar bu baax. ngeen ziar bu baax. waaw. ndongo ka ak correspondant. waaw. non correspondant yëpp laa wax. ah correspondant yëpp ok ok. correspondant GFM yi ci àdduna bi yëpp. dëgg la. waaw. kii ban problème la am moom.
ndongo ka bi ngi rédaction centrale léegi. waaw. mais ba tey mi ngi ci fële. kon baax na ñu dem. kii luy problème bi la de saay maa ngi jégalu kii daal góor la goo xamante ne moom du caaxaan daal mu gis benn xale bu jigéen bëgganteeg moom mu ne comme ko daal bëgg na ko te gis na ko jikkoom doy na ko. bugg fi nekk di génn jëmale ginnaaw suba quoi day ñëw takk def farata xale bu jigéen tam d'accord mu dem xool li si xaar ñu ne ko baax na waaye sew-sew bi ci nekk mooy daam àndandoo dafa sarax naa nga waaj def saraxam dugg ci xale bu jigéen bi bu ma dëgg ak sa waay dégg xale bu jigéen bi ne ko man nag duma la nëbb sama bopp aw ma ndaw te seen famille dañoo gëm affaire yooyu waaja ne garaawul loolu mën na ko gérer parce que jikkoom moom moo ko doy ci xale bu jigéen bi ba bi mu koy jël et tout ñu def seen i pexeer mais balaa ñu ñëw ci loolu dañuy ñëw ci takk gi pare après jël ba nag ba xale bu jigéen ëmb jikko bi changé carte gi tourné. ku kartam tourné ku góor ko la ku jigéen ki. carte gi tourné ci ku jigéen jëm ci ku góor gi. léegi carte gi tourné mooy xanaa bi ñu kiiwee ba pare ku jigéen ki ku keneen ku góor ki mu amatu ndaw. déedéet lan mooy carte gi tourné. maanaam xam nga amul ndaw. waaw moom nee na jikko xale bu jigéen doy na ko. neex na ko waaw. d'accord bi mu koy takk jikkoom ji moo ko neex quoi. waaw dañu dem ba ca biir jikko ji changé. jikko ji changé radicalement nag. al ko waa ji def ba tax mu changé. ndax lan damay def formation ñaata ngay fay 700000 aw ma ko bonjour les dégâts. nañ déglu première partie. ci sama soxna quoi parce que moom marché ci boppam laa ko takk avant ma koy takk nag xam nga dañoo nekk génn nañ benn parce que man bëggumay caaxaan tamit xam nga te bëgguma sax yu sori ci ay relation biñ demee ba génn nekk benn 3 mois jàpp 6 mois ma wax ak moom nag ay kàddu ñu ko nag man instant bi caaxaan te xumaa jóg dama la bëgg a takk ba doon sama soxna parce que man ay caaxaan xaw ma ko te beneen bi mooy sama liggéey laa gën a concentré wu ñu waxtaan déggoo doon benn ma am confiance ñu expliqué ma ci vie privée lu bëri passé ma ma expliqué ko lu bëree bëri après nag bi may expliqué sax sama xolu yërmande gën a dugg parce que demoon naa ba benn moment man xooleewu ma ko sax en tant que amour quoi dund ak moom bëggeelu amour li ma dund ak moom mooy maanaam yërëm quoi bëgg ko jàppale parce que bëgguma ko bàyyi jàppale ko nag ñu def loolu 15 jours ma daa day jël numéro yaayam woo ko waxtaan ak moom ñu ko sa doom kat moom laa bëgg affaire yooyu ñu waxtaan ba juboo mu daan ne moom de mi ngi noonu da doon jàng université la nekkoon benn année la fa def waaw après formation la lii man ko man dinaa ko jàppale ci wàllum lépp lu mu dugg parce que nit booy nekk moom da ngay ñaan yàlla mu avancé ndax nga am ci ndam quoi ñu waxtaan déggoo affaire yi mu ne loolu de lu baax la affaire yi ma ne ko nag man ay caaxaan xajuma ci mënoon naa nekk ak moom di guddal relation mais duma ko def léegi nag problème bi mooy dama ko bëgg a tax te dinaa yónni samay kilifa ñu waxtaan bu dee d'accord ngeen yaayam ni ma amul problème comme loolu la moom kay mooy jàngam bi rek formation ma ne ko loolu du benn problème naa ko si jàppale parce que loolu la doon rêvé te tamit dinaa ko bàyyi mu def lépp lu mu bëgg a def ñu waxtaan noonu ba déggoo mu ne ma waaw kon de baax na après ñu kii noonu ñu dawal takk gi sax xaw naa metti parce que moment boobu après pour ma mottali sax can bi moment boobu tamit dama doon yor xaalis nag bu ñu tegee datu takk bi rek sama lépp taxaw mais nag avant loolu dem naa si benn oustaz mu li si xaaral mu xool ma ne man soxna si ko am wërsëg la wax li ma benn affaire rek ci ne mooy maanaam dafa am àndandoo quoi génne loo ma ay sarax ñu def loolu mais avant boobu takk bi dëgër mujj gi sama yaay sax mu mujj sax al ma benn 100,000 francs ma teg ko si pour ñu def takk gi affaire moment boobu jaaxle woon naa ba ma moom sax ma ne ko booy affaire yi metti na de teñ ko annulé ba ma gën a xam nga taxaw parce que instant bi moment bi sama lépp a taxaw mu ne non mu ne du ko def parce que bu ma ko defee moom day disparaître dootuma ko gis ci di jooy léegi mu après ma def effort bu tout wax ak sama yaay ne xalaatuñ ko mu sama yaay fexe ba alma 100,000 francs ma boole ko li ma ko waroon jox yëpp après ma teg ko ci ñu dem def takk bi affaire yooyu ma ne ko léegi nañ def takk jàkk moom léegi ma jëndal ko tisi mu def xewam def jàkkaarloom ak yëpp après biñ kiyee ba pare jëluma ko noonu biñ korité ba pare ci laa ko jël biñ korité ba pare daal ci laa ko jël parce que avant boobu sax mi ngi ma doon wax pour ma jël mais avant boobu waxtaan nañ si yu bëri ci passé mag yëpp mu ne moom mënatul lekk quoi ma ne ko pourquoi mu ne parce que sama ànduma ak sama ndaw affaire yooyu ma ne ko lu tax mu ne parce que sama ndaw lañ ko lii ma ne ko nu mu demee loolu mu expliqué mu ne ma depuis 2013 la am koo xamante ne xam nga dañoo nekkoon mu nax ma quoi su la eggee sama kaw ma bàyyi noonu ne ko non loolu du problème te sama yaay it man
amul yooyu problème ma ne ko daal nit buñ nekkee nañ jàppalante ànd loolu ci am solo ma ne ko nag man si sama bopp duma genre boobu ay non damay seet jigéen gi am na ndawam de jigéen nit doomu aadama mooy jikkoom rek. Ndiaye damay kon ne wala. allo présidence de moom a jaaxal. pare bii war a ñu àddu bu gàtt de. waaw parce que fii lay expliquer seen pexe yi ñu def bi mu ko jëlee ba bàjjani yëpp jàpp ni kii daal dafa fees dell fekk amul dara. loolu nag il faut nga écho ko. waaw xam nga yenn saa yi ndax ñi tux dañuy tux ba ci yàgg bu dee benn rek a fi des dañ koy écho. écho xewee na. jaay mosuma laa nettali bi ñuy màggali nii ba policiers yi arrêté sama gars yi ba seen cigarette yi ñu joroon yëpp ñu nangu ko ba mu des benn cigarette ci benn bool te mu doon làqoon ko ci biir kawas bi. cigarette boobu rek moo dugg daal mosuma la ko nettali boobu. déedéet. am sama gars yi ma àndaloon. ba am na ci 11 yu tox ak yooyu. ñu nangu seen cigarette yi ba mu des benn boobu rek moo dugg daal. benn paquet wala benn cigarette. benn cigarette moo dugg daal loolu mosuma la ko nettali. déedéet. yaay loolu moom il faut ci 2023 bi laa la koy. non utal foo bind. non 2000 loolu à la demande générale Ndiaye musuma laa may lu neexee ni. waaw benn cigarette moo topp gars yi 11 lañ sama gars yi. ci kawasam la ko nëbboon. ci kawas bi la ko nëbb moo tax policier yi gisuñu ko. boobu rëcc moo dugg daal. ñu yegg daaru la benn cigarette ci ay tuxkat benn. ñaata lañu. 11 benn cigarette. war a bokk benn. buy sawi Ndiaye fekke woo loolu. Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la président de la République, mooy demeure sur dans la carte de carte de carte Sénégal ko am 1912 sama nepp na yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF les porcelaines sama jàmm 1964 jëkkat bi 2012 Macky Sall depuis 2012 ñoom ñamaat fi no xaaral ba xam kii woote bëgg jot président ko la waroon fan lay woote salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi joxal tur bi ak sant bi fi ngay woote ci biir réew mi wala ci bitim réew. sëñ Mat Samb. sëñ Mat Samb di wootee fan ci réew mi. fii ci Cambeen. fii ci Cambeen sëñ Mat Samb na nga def ak diggante Louga ak Tobbi. waaw ak ñi Njafe Gaddafi ak Tallambaan. daanaka daal soreewul. aw tundu ngeen. waaw jërëjëf. ay ca dégg gis na la léegi laawil ñag wi nga wax sa soxla nu teewlu la. waaw soxla si weesuwul mooy. bëgg a jot président ba eggee ko lii nga xam ne day raamte ci ñag bi la jëm. président nii may waxee ak yow nii bu fi teewoon léegi man maa la gën a soxla waaye daa génn. dafa génn loo wax dana ci jot de. dafa génn. loo ci wax dana ko jot. waaw kon alhamdulilah léegi. ay ca waaw doxal. damaa dégg ñooñu di saytu ci wàllu jaww ji. waa météo. mooy météo waaw météo. waaw damaa dégg nu naan. taw dana am. waaw yoo xam danaan rek ëgg. te ëgg moom bu ko village soit déggee rek. xelam daal di dem. waaw te ñu ngi xel ñaar sax naan est-ce que du àndaale ak ay doon ju galaas. loolu de bu amee moom nag bu amee xaw ma fu ñu koy waxee. nee naa ko yóbbu wut sa kaasub meew teg wala sa bërigo meew rek teg. wallaay lu mu jot mboq nga suukar yëg. wallaay ndeysaan waaye bu kooka di yëngal di naan. village waa bi moom mbàkkane ma ngi ci xott. maanaam lu ko waral. ak juram. day sànku. wér na. ndax ëgg bi fi amoon yàlla bu mu amaat. dëgg it. ba mu ñëwee sunuy xar dee na ca. dégg naa sunuy nag. sunuy bëy. sunuy ganaar. ba ëgg ba jàllee itam. amuñu benn ndàmpaay. dëgg it. kon nag président. dañ koo bëgg alerte la ñuy wax alerte. alerte du may soññ. alerte waaw mooy soññ ci nasaraan. waaw kay dañ koo bëgg alerte. mooy. nanu dimbali. taxawunu. dëgg it. taw yooyu bu dee am na. waaw mu dellu gannaaw fàttaliku nu. xam ne sunu alal da ci loru. sunu njaboot da ci loru. sunu jur da ci loru. te boobaa dëgg waa baykat bi. bu la ko waxee bu la ko waxul wax dëgg yàlla dana sonn lool. dëgg it. nañ ñu geestu ndax ëgg yooyu moom. dëgg it. yàlla moom am waaye boo amee day daanu sonn de. météo daa la ko wax. météo day wax nañ ba taay waaye tey moom leen wax moom. yàlla bu moom. dëgg léegi sëñ bi. waaw jàppal ne lépp loo mën a wax rek jàppees na ko bindees na ko président ñëw dina jot ak jàmm. nañ jox ndàmpaay nañu taxawu. moom président ma ne wuyu ma fexe leen wut ay bâche yu baax a baax jéem a muur gerte geeg dugub. ay la bâche muur gerte geeg dugub. bâche kay jàng ko tax a jóg. kon sëñ bi wuyu ma du fir muur jur ak jur noo koy muur. waaw baax na léegi kon votre correspondant peut-être pour le moment ba yàq ultérieurement jërëjëf ma ne wuyu ma coupé naa la. ni bël ngay jërëjëf